képp koo xam ne Modou maa ngi lay gis ngay ñoti di jàppale président Macky Sall ak koo mën a doon man Talla dama lay tàllal loxo parce que li ma gëm man maa xoolal sama bopp président ba mu doy ma te li taxoon mu doy ma ba tax ma jël sama carte non seulement ma campagnal ko ba pare voteel ko ñaan ay nit ñu voteel ko la taxoon ma di ko def ba tey jii amul lenn lu ma ci regretté Macky Sall dama ko faloon man ak ñu mel ne man pour mu tabaxal ñu Sénégal googu ñu ko dénkoon pour ñu tabaxal ñu ko jàpp ma ne am nañ gàcce ci moom au contraire képp ku taxaw lii Macky Sall jëf ci réew mi nga bëgg ko nasaxal yow yaa nar a am gàcce ci kanamu sénégalais yi parce que bañ Sénégal weesuwut di leen jéem a xàjjale ak Macky Sall dafa liggéey ay infrastructure yoo xam ne kull kuy ab sénégalais même nga doon ci gën a iñaan gën a bon xol gën a soxor man nga taxaw firndeel ka Macky Sall liggéey na te ñun Afrique dañoo manqué woon ay xeetu njiitu réew yoo xam ne dinañu am gis-gis ba pare li ñu xool ba gis ko dinañu def lépp lu ñu mën ci ay effort pour def ko mu doon njariñu askan wi Macky mi ngi def loo xam ne askan waa ngi ciy jariñu malheureusement nag ci réew mi Sénégal mooy dëkk bi nga xam ne xaw ma dëkku naata xoona xaw ma dëkku dof lañu xaw ma ban xeetu sénégalais lañu c'est-à-dire li muy def ci réew mi yow yaa ngi koy gis dama ne maa ngi doon wax ci ne lim fi def dafa jéggi day wax barkeb alquran Touba lan moo tax Macky Sall du gañe waa da nga may bàyyi xam nga ma ñëw da nga ma laaj ndax li muy def mi ngi koy def ci réew mi dama laa bëgg a waxal ne la amul fenn ci réew mi foo xam ne Macky Sall dugalu fa jëfam moo xam ci secteur boo mën a laal demal ci santé la mu jëfa nga fa teg ne dege demal ci éducation lam fa def ma nga fa hôpital Touba bi bam paree mooy bañ ko inauguré hôpital boo gis nag ci àdduna hôpital kenn mënu ko def tey inauguré ko tey médecin yi tàmbulee liggéey tey mënul nekk dañ ko inauguré ba pare lépp loo xam ne waaye kon kay mu bàyyi woon ko ba jamono ji parce que loolu boo xoolee ba mu koy inauguré ak bi élection yi di am presque ça fait 1 an daanaka jege na bu doon noon politique képp moo tax mu inauguré woon ko day bàyyi ba élection législative yi di jege ji mu doog ko inauguré Macky Sall Touba lim fiy daf ko def ngir Serigne Touba def ko ngir population bi mais def ko ngir Serigne Mountakha Macky Sall mooy unique benn président boo xam ne tey amul kuy yeewoo Touba laa wax te yaramu maanaam gor nga gore te wurloo sant président Macky Sall defal nañu ay hôpital waa damay waa kilifa yi koy ŋàññi dañ koy ŋàññi ngir seen teeyu bakkan ŋàññuñ ko parce que dafa am lu mu war a defal askan wi waa s'il te plaît ma wax la xam nga dëgg dafa neex man benn problème laa am dama bokkul ak yeneen jeunes yi ni ñuy fonctionner man li ma gëm mooy dëgg te yàlla suñu borom tax Macky Sall Touba gii képp koo xam ne yaa ngi fi di ko diŋat wala nga di ko xasuloo ko parce que liggéeyul ci dëkk bi da nga koy xas parce que da ngaa bëgg a am ci moom dara te mënoo ko am Macky Sall ak kum man da doon laa dama ne sama kàddu xajjuma kenn ak ku mu doon nga xas Macky Sall fii ci dëkk bi wallahi xasuloo ko parce que liggéeyut dama lay jox benn exemple yaa ngi wax waxu hôpital bi depuis indépendance ak tey ça fait ñaata at 60 ans xoolal Macky Sall lim ñu defaragum ñun ci wàllu santé ba ñëwee daf fi fekk hôpital boo xam ne murid yi ñoo ko tabax mu jël 7 milliards yokk ko ca immeuble ba nga xam ne ma ngi ko fay tabax muy hôpital Matlaboul Fawzeyni ñu ne déet na waay mu indi hôpital bi nga xam ne jàpp naa ne tey ci Sénégal boo doon compter da nga naan benn la fi wala ñaar la fi loolu nag nit naka la koy defaree ba pare yemuñ ci Ila Touba ci la njëkkee amul benn doomu Touba boo xam ne tey mënoo wax ne man Ila Touba bi apporté lu ma benn njariñ dem ak Dakar ñëw c'est comme bonjour léegi nag jëf yooyu naka la ko nit di jëfee boole ko maa ngi lay wax ne la ci centre comment dire université Cheikh Ahmadou Bamba bi am na centre de formation professionnelle boo xam ne état bi ma ngi ko fay def lu mu ndaw mu taxaw 2 milliards 500 et quelques millions loolu buñ ca paree dina jublu ci formation yu am solo yoo xam ne dañ koy defal jeunes yi ba pare accompagner leen ñu ne déet ne waaye am na benn plateforme boo xam ne plateforme d'industriel boo xam ne def na ci 60 milliards buñ ca paree ci plateforme boobu dina jël lu mu ndaw 150 000 emplois xoolal tey bu plateforme boobu paree te ma lay wax ne la Macky Sall mooy benn président ci Sénégal boo xam ne
lépp lu mu wax sénégalais yi dégg ko mu ne leen dina ko def na ko kon bu ñëwee wax ñu plateforme bi dañ koy gëm te day pare te liñ ci bëgg comme njariñ da koy am te day njariñ population bi lii moo tax ak wàllu mbalit ñun Touba ku ne xam na ne mbalit bi daf fi bari te nekk nañu ci monde boo xam ne tey amul lenn lu ñuy jël di ko sànni même mbalit dañ koy jël defaraat ko dugal ko ci ay jumtukaay boo demoon tey siin demal si kàddu bàllo ji centre d'enfouissement technique bi mi ngi foofu tey boo demoon siin am na xeetu saag man damay jaay saag am na xeetu saag yoo xam ne tey bi ma jëlee gëstu ko xam nga lan lañ koy defaree mooy saagu plastique yi polo yi nekk si réew mi moom la ñuy dem jënd ko ñoom bu ñu demee defaraat ko ba defar ko ay saak indiwaat ko ci Afrique di ko jaay léegi borom gis-gis bu yaatu bu rëy boobu mooy Macky Sall borom jëf ju neex ju yaatu ji nga xam ne ku nekk ci réew mi mi ngi koy gis mooy Macky Sall dama ne Modou damaa bëgg nga may ma ci 2 minutes man sénégalais yu nite yi laay waxal waxumaa ko dof waxumaa ko koo xam ne dañuy jël sam xel naan ko ba nga xam ne yow xamuloo lan moo xew ci réew mi Macky Sall laa bëgg a dénkaat sénégalais ñu jàpp ko te yàlla suñu borom tax Touba moom Touba ku fi nekk te gore Macky Sall wërtal laaj ay élection nga di ko moyele saw carte ku fi nekk laa wax te gore Macky wërtal laaj ay élection nga moyele ko saw carte Touba mooy dëkk bi Macky Sall gën a jox cër ci réew mi barke alxuraan boo demee ci yeneen région yi boo waxee nit ñi xam nga lan la Macky Sall day dafa mel ne day gënale Touba ak yeneen dëkk yi Macky Sall dafa am ku nekk Touba di Serigne Mountakha yàlla dogal ku mu doon ci waar dëkk bi gis na cër bi nga xam ne Macky am na ko ci kilifa gi liggéey bi nga xam ne mi ngi koy def ñun gis nañ ko kon nag wax dëgg yàlla feneen la Macky Sall waroon amee problème ba mu des Touba te gëm naa ne. léegi Touba dafa mel ni comme li nga wax Talla ku fi nekk te gore xàjjale woon te dafa am kilifa yoo xam ne ay sët sëñ Touba lañ te ànduñu Macky Sall. dama ne xam nga. te nee nga képp koo xam da nga ko ŋàññi sa intérêt personnel moo tax est-ce que ñoom intérêt personnel la ñuy wut. xam nga damaa bañ nga dugal ma ci ay bu ma wax sëtu Serigne Touba man képp koo xam ne sëtu Serigne Touba nga ci dëkk bi. dama laa jox cër ndax man Serigne Saliou laa gëm man bu may wax xam nga kan laay waxal man citoyen bi laay waxal waxumaak nit wala waxumaak kilifa wala waxumaak taalibe damay wax ak citoyen bi nga xam ne ab sénégalais la boo xam ne bu ñu ko defalul dara mu taxaw réclamer ne man sama ay droit laa am na lu ma réew mi war a defal te defaluma ko man kooku laay waxal waxumaak surtout kenn ay citoyen laa waxal dama ne nag citoyen boo xam ne dëkk bi nga dëkk ka jiite réew mi ma nga fay def la muy def dangaa war a jàpp ne lii defalu ko kenn waaye yow la ko defal. léegi Talla léegi kon foofu leer na. léegi li ma bëggoon dikk da nga ne président Macky Sall liggéey na lu bari Touba. loolu moom am na ci lu bari loo xam ne. am na ko confirmé. léegi kon tey Touba ci kanam ñoom da nga xeeb liñ fi def wala da nga jàpp ne li Touba ci kanam di def président Macky Sall moo ko def wala ñoom li ñu immigré parce que li ngay wax ay hôpital nii. xam nga Touba ca kanam ku ma dégg sama wax dama ne woon képp koo xam ne yaa ngi woote wa ab murit ba pare Touba ca kanam di laaj joxewoo ca man gëw ma ne sax murit dëgg la ci yow ndax Touba ca kanam kuréel la goo xam ne ñun dañ ko war a taawu téye ngir li ñuy laaj ñoom ci askan wi ñun askan wi ñu di leen ko dox bokkuñu ak ñi nga xam ne buñ ñu laajee ba pare dañuy tappale ca lañ ñu laaj ñoom buñ ñu laajee dañ koy def fu ñu gis waaye dama ne Touba ca kanam du état te damaa bëgg nag ñuy bàyyi xel jëfi Touba ca kanam ak jëfi président Macky Sall Touba ca kanam jàmbaar lañ trop waaye ku leen ne tey tali bii nga xam ne moo wër dëkk bi Touba ca kanam moo ko def Touba ca kanam defu ko man damay tuuti di am naqar waa nee naa la Touba ca kanam kuréel la goo xam ne jàmbaar lañu tali bi ci ëpp solo nga xam ne ñun non seulement état bi daf ko def ci programme Promoville mais yemu ca mais di ëpp solo mooy programme comment dire assainissement plan d'assainissement bi nga xam ne tey accompagné na ko xoolal tali beneen bi nga xam ne def na ko ci programme PACASEN bi lu ko ëpp solo ba tey muy saam nga xam ne boo fa demoon 35 villages ñoo fa nekk population boobu dañu sonnoon dañu soxla woon ku leen geesu te dama lay wax ne la Modou Diop Touba dañu am benn défaut te damay ñaan loolu ñu jéem ko dindi mooy gis nga quartier périphérique dafa mel ne Touba ñoom suuraale wuñ sax ne am na ñu fi dëkk te ci quartier périphérique yi la ñu nekk dama bëgg nga dem ci sàncaan yi yow télé nga yor ngeen di bàyyi xel ña fa nekk ngeen xool leen ci coono bi ñu dund ngeen fàttali kilifa yi ne am na ñoo xam ne
yàlla mi ñu tiim xam na ne ku dem ba tiim leen say rongoñ dana daanu te ñooñu ci askan wi lañu bokk léegi lan moo tax faale wuñu leen boole wuñu leen ci dara loolu mooy li indi tey boo demee Saam la nga xam ne tey président def na ko fa ci programme PACASEN mu ñeel tali ba nga xam ne moo fa nekk ñu def ko fa kon jàpp naa ne ak yeneen yu bari yoo xam ne kenn mënu ko lim yu président def am na solo ndoxu Touba mi la mu ca man ma nga koy def Touba nag bërki démb dama dégg kilifa gi mu am lu mu wax ndeysaan muy lu am solo xam nga Mansour Faye mas na am programme boo xam ne jëm na ci ndoxum Touba ñu andi ko ci dëkk bi gis nga keroog ba mu juumee ba wax ko assemblée nationale saytaane yépp jóg ña fa nekkoon député ya nga xam ne tekkiwuñu dara député waaw non du ma nekk di tudd ay tur du ma personnaliser débat député yu ñu amoon ci waaw député pouvoir du ŋàññi lu pouvoir di def parce que yow mi ànd ak pouvoir bi gën nga ne pouvoir bi li muy def njariñu askan wi moo tax mais dafa am député yoo xam ne par contre lépp lu ñu gis na yaa ngi koy def te mu jariñ askan wi nara jariñ askan wi ñoom dañuy gëm ne bu ko askan wi jariñoo seen defet lay doon. boobu lu Mansour Faye booba dafa waxoon programme ndox mu neex ci dëkk bi daf ko tàmbali indi programme bi di wax ñu xas ko lu ne ñu wax ko tey sëriñ bi ci boppam moo ko bëggal boppam dama ne gis nga ndoxum Touba mi buñ ci waxul Touba mooy dëkk bi ëpp lu muy rey ci ay nit may ma dëkk yu ëpp lu ñuy fu ay nit di deewee Touba la. nañu dem xoolaat nit ñi lan moo leen di rey ci lekk yi la ci ndox mi la et cetera kon damaa bëgg ndox mi fi nekk may ma terminer ci point boobu daf maa soxal parce que dañuy ne ndox mu neex ñu ne waaw Touba waruñu fay ndox ba pare yow ci sa kanam laa yónni ndaw mu dem jëndal ma ci citerne bi nekk fii indi pour man ndox moomu laay naanuma ndoxu robinet bi demal ci kër goo dugg si kër yi ñu wër fii amul kenn koo xam ne yaa ngi tànk ci robinet yi di ko naan waa léegi yow yaa ngi jënd ndox ba pare te ndox bi ngay jënd li ci gën a garaaw am na ay sareetu mbaam yoo xam ne ñooy dem di ko jëli ci teen yi ci yenn quartier yi jël ndox mi comment dire def ko ci ay gurtu 20 litres di wër di ko jaay teewul leer na la ne loolu amul hygiène ba mu war a am du ko am ndax benn sareetu mbaam boo xam ne am na jotu taxaw bidon yi nga yor yëpp nga raxas ko ba mu set pour mën a dem ci askan wi jaay leen amut léegi nag kon luy dëgg mooy nañu xool dëkk bi nuñ ko organiser nit ñi nañu bàyyi bëgg lu yomb mënoo nekk ci dëkk bi ba pare benn jël ndox bi xoolal ndox bi niñ koy yàqatee mbaam yi dañ leen di sang borom oto yaa ngi fii mu leen neex la ñuy raxasee di yàq ndox bi kon yooyu yëpp dama jàpp ne ñiy wax naan waruñ fay ndox mooy ñi nga xam ne dañuy jël ndox bi di ko gaspiller ndox dafa am solo ci doomu aadama borom station yi fi nekk tey mairie bi ci boppam dañoo amul fulla ci benn côté parce que mënuñu laa dénku ab maire ay nit ne fa di tibb alal chaque jour.